Baye Moussa fii maa la ni tey Ousmane Sonko mooy candidat wu Macky Sall. des Moussa bu yeboo ñu rafetal nekkin wi Ousmane Sonko day nekk candidat bokk ci élection yi man maa la wax loolu. xam nga agent judiciaire de l'État reculé na ci li mu bëggoon a defaat appel pour ñu nasaxal atte bi amoon ci Casamance kon atte bi woon ci Casamance jàll na mu des kon dogalu Cour suprême nañu xaar lu Cour suprême di jël est-ce que itam à quelques jours des élections dinañu antan bu ñu xëyee ni waa Sénégal conseil constitutionnel gàntal na candidature Ousmane Sonko kilifa yi nañu bàyyi xel ci ni dafa am ay leader politique wala ñu yooyu seen bopp ay leader politique dañoo dem ci askan wi pour dagaan leen seeni ay kàddu pour parrainage askan wi lànk fi nekk nii kenn amul parrainage pratiquement kon ku ñu ko dencal ñi ñu ko dencal mooy ñi yëngatoogul ñi am machine politique bu dëgër te yëngatooguñu ñooñu la ñu dencal parrainage ñooñu nag Ousmane Sonko daf ci bokk mais bu ñu demee ci ay élections mais ñi mat ñi nga xamante ni bi mën nañoo bokk ci élections yi mais ñooñu ñooy dem ci élections yi ñi nga xamante ni bi motaluñu mënuñoo bokk ci élections yi mais xanaa du ñu dem ak nit ñoo xam ne mënuñu am ay parrain loolu benn la beneen bi ci des am nañu 234 ñu jël ay fiches pour dem ci parrainage mais est-ce que xam nga Moussa boo sàgganee élection yu ren yi candidats yi moo nar a gën a néew candidats yu 2019. juróom yi boo sàgganee yu ren yi moo nar a gën a néew. boo sàgganee moo nar a gën a néew man damaa foog ni ci ni ma jàngate situation politique bi ci Sénégal démb dama toog 1h30 wax toog genn wàll di xalaat parcours Ousmane Sonko ak Macky Sall depuis 2015 xaw ma 2016 ba léegi ba koy jàngat di ko jàngat ba yàgg ma ni nekkate Ousmane Sonko mooy candidat wu Macky Sall. ak li mu ko teg yëpp. dama koy jàngat bu yàgg ma ni nekkate Ousmane Sonko mooy candidat wu Macky Sall élection présidentielle 2024. mais loolu noo koy argumenté. du lu kenn mën a argumenté paramétrage la ci wàllu réflexion boo ko doon yeb bi mun nga wax ñett ba ñeenti waxtu pour jeexal pour argumenté ko. ok Amadou Ba la tànn di. noonu Macky Sall bu tànnoon Amadou Ba Boun Abdallah Dionne du doon candidat. ak candidat sax yi mu jàppal. Macky Sall bu tànnoon Amadou Ba Mame Boye Diao mi bokk ci ñi gën a am fit ci waa APR taxaw confirmer relation ak Ousmane Sonko bu fekkoonte ne Macky Sall Amadou Ba la tànn. ñaar ñooñu du ñu génn ñoom itam ni ay candidat lañ. Macky Sall bu tànnoon Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye du génn ba ñu leen di woowee ay candidats orchestrés dañ ko mais loolu dañ ko liire benn côté Moussa. dañu foog ni waa APR dañu leen tas pour ñu am ay candidats yu bëri pour bu ñu demee élection présidentielle 2024 bu ñu demee deuxième tour ñoom ñëpp ñu dajaloo waat pour la continuité Macky Sall mën na espérer continuité mais jàngat ko beneen chance bi ci des muy est-ce que itam tasuñu leen mais pour kenn kiy génn bu génnee am plus de 50% c'est fort possible. moo tax ma ni la mën nga jàngate ni Macky Sall dafa day liggéey pour deuxième tour président Macky Sall mais mën nga jàngat ni itam dafa bëgg deuxième tour du am parce que ñi taxaw ñëpp jàkkaarloo Ousmane Sonko xajul ci seen kaw ci xolu Sénégal yi actuellement moo tax ma ne gis nga Sonko ba ma nee ànd coalition Yewwi Askan Wi ay war a ci nekk dañu ma saaga weddi ma taxe ma waxi dof tey ma xëyaat waxaat la loo xam ne bu la neexee nga ni ma waxi dof Baye Moussa fii maa la ni tey Ousmane Sonko mooy candidat wu Macky Sall